Lat Diop. waaw xam naa boo ma mayee. ndax dafa am ku doon présenté benn livre am dama jàpp tur bi Mamadou Lamine Ba. mu doon ko defee ITV. ITV googu xam naa ma teg wax ji moo gën a am moo gën a am waaw sol waaw parce que dama xamul lu tax kii wul voilà ah non kii bi la nu mu tuddati casque kii bi la voilà moo ci am solo parce que dafay loo xam ne faaw ñu kuy sénégalais kan la ndax da ngay ñuul ba mel nii parce que dafa laajte fii doomi sénégalais wala kuy sénégalais kan la ndax da ngay ñuul ba mel nii lu kenn xamut wala da ngay ñaaw ba mel ni lu kenn xamut wala da ngay sant nii nga sant naa moo tax moo lay tax a doon sénégalais boo xeesee bokk ci Sénégal pourtant am na ñeneen ñu fi nekk ñu gën a xees sénégalais yi ñu ngi commerce ñu ngi def lu bëri kenn tuddul leen am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi bàyyee ko ci réew yu wër Sénégal ñu ngi fii di commerce def leneen kenn tuddul leen kon singale bu ñu singale Pël Fuuta yi dafa war a dàq ragaluñu tiituñu dañoo ànd ak yar ak teggin buñ ko jaawale ak ragal moo tax ñu jël kaddu ne lii na dàq donc ñu ngi woote ñëpp ci. voilà boo gisee xam nga toog naa fii ñu am débat man ak yow. ba mu concerné Tahirou Sarr. ma wax li ma ñàkk d'accord ak moom. parce que am na ci démarche am loo xam ne d'accorduma ci. mais li kii def. dafay lu garaaw. kuy sénégalais da ngay ñuul ba mel noo xamul wala nga ñaaw ba mel noo xamul mooy tax ñu jàppale sénégalais. déjà loolu dinaa ci mooy sénégalais yi dañoo baaxoo ñuul. dañoo baaxoo ñaaw. mooy mu jël xees def ko muy taar. loolu muy leneen. kan mooy dem ci benn dëkk. moo xam Côte d'Ivoire wala Guinée wala nangam ak nangam pourtant de ay sénégalais fekk nañ leen Gabon. refoulé leen. ak seeni milliards. parce que dëkkuñu fa. ñun amuñu problème mu pël. man awma sax problème mu maanaam beneen africain bu ñëw fii. mais nag gan du yeewi bay quand même. ak lu mën a wax loo mën a wax. moom de sénégalais la wala. pël Fuuta la. kii di Fuuta. xam nga la Fuuta actuel dañ ciy ñëw. du lu yàgg. booy ñëw pour xam turu Fuuta fi mu ñu dabee da ngay dem ba ay 1549. parce que Jolof moo yilifoon laata sax ñuy wax Jolof dañu nekkoon ñun dig-digal bi yëpp Ndakaaroo Kaolack ak lépp amul. maanaam fu nit doon nekk. fi nit doon nekk mooy Tekruur. boo waxee Tekruur mooy ci une partie de Fuuta. Waalo loolu moo doon Tekruur. fa lañ nekkoon ñun ñii. muy pël bi séeréer bi sooninke bi ak yu demee noonu wolof bi. bi ñuy jamono di dox bañ génn. dafa am benn buur boo xam ne ci reñu empire Jolof. dafa amoon ay farba yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ñu représenté ku Fuuta. yilif ba foofu. am koo xam ne ci nooteel bàyyi Koli Tengala la. Koli Tengala mi ngi dëkk Fuuta Tengala. ci Mali. mu amaat Fuuta Jalon ci Guinée. kon Fuuta bi li ko indi jox ko turu Fuuta bi. Koli Tengala bi jógee ànd ak Mali ñëw teg fi moom moo jël la noo Fuuta joxe ko. pour wax la rek li ngay wax kon nga xam ne boo nee pël Fuuta rek. déjà Fuuta bokkul Sénégal. parce que bu may wax ba 1549 booy limaale Fuuta bi. ñi dëkk fii muy ay tukulóor sax duñu leen wax nangam Fuuta donte ne Fuuta lañ dëkk. wala pël wala neneen. man mii di wax ak yow nag sama ndey ci boppam. mi ngi sant ba. maanaam sama maamataa. tukulóor la man awma problème mu ethnie. d'accord mais su ma amee luy tas suñu réew. même ñi muy tuddee suñu mbokki pël Fuuta yi. awma jafe-jafe ak ñoom. yëre yi may sol muy rafet. ki koy sol yëpp il s'appelle ak ñeneen loolu jarul sax wax man si par raciste jarul ma koy wax. kenn ak yooyu. mais kii mu lii mu wax day waxi xamadi. damay wax pël Fuuta yi. ñu yemale waa ji. parce que rendu leen service. ku mën a fen la. lii mu wax ne depuis 2 ans sans. parce que dama yeggalewut affaire bi. ne waa Pël Fuuta yi ñu ngi fii ci nangam loolu dama ne ay fen la. dafa bind livre moom bi leen di yàqal sax moo ëpp lim leen di defaral. lim leen di defaral parce que nar nañoo yóbbu maanaam nar nañoo woo
naar ci guuxam sow sénégalais amul problème. Pël Fuuta yi ñi ngi fi nekk di jaay fruits. ñi ngi fi nekk di ñaw. ñi ngi fi nekk ak ñun ñuy jëndante ñoom ci marché relation ak sénégalais mais lii mu wax nii su continuer moom Mamadou Lamine Ba mi ñu dem ca ITV dégg ko micro. parce que Alassane Samba bu Diop soxnaam Pël Fuuta la. loolu joxu leen benn droit ñuy tàllal micro koo xam ne lii ngay def bind benn livre bi mi ngi ko intitulé waaw Mamadou Lamine Ba auteur du livre Moi Pël Fuuta actionnaire du Sénégal. d'accord mu ne noonu la ko tuddee mu ne man Pël Fuuta bi actionnaire laa ci Sénégal. léegi nag damaa bëgg a xam lan moo leen jox actionnaire laa maanaam Dakar Feeling Dakar. man su ma ñëwee ne actionnaire laa ci mooy waa ji man am naa ci 30%. mën ngaa dogal dividende yi dama ci jël di dindi. ak lu ñu jege. dañuy xam ne dëkkuñu fi. nationalité nag ku nekk mën na ko am Sénégal boo remplir les critères yi. fii droit de sol. comme Amérique. mayu la fi nationalité automatiquement defu la sénégalais. droit de sang la. tappale yooyu nga xam ne bi fi Macky Sall di nekk bàyyi nañ ko mu propagé ba fi ñu toll nii. ci élection yi ñu gis nit taxaw naan man Pël Fuuta laa damay voté nangam ba nangam ak nangam du ma tudd sax candidat wala nangam. gis nga ñun Sénégal amuñ problème mu pël ñu nag pël yi ay pël a ngi fi ay séeréer a ngi fi ay wolof a ngi fi ñëpp amuñ problème. mais nit ku fi dëkkul da ngay xam ne dëkkoo fi. buñ la fayee carte séjour wala ñu bañ la fayloo carte séjour. loolu may la droit nga continuer di fi léegi nag yii nag bu demee bay continuer di am dañuy yóbbu ci nit ñi ñu lijjanti dem ba taxaw kan mooy kan. def carte séjour ba sàmba di ca dem ba. man dama bokk ci ñi nga xam ne carte séjour mën na am liñ ko mën a jaayee gabonais bi warul yem ak liñ ko jaayee gambien bi. liñ koy jaayee ivoirien bi warul yem ak liñ koy jaayee guinéen bi. man loolu mooy li ma gëm ak malien bi. parce que li ñu gën a jege gën a yaay. mais il est temps ñu xam kan mooy kan parce que lii mu wax fii dem ba ne actionnaire. kan moo ñu mën a wax ne fii ak 25 ans danañ taxaw ay nit taxaw tey parce que tey problème lii mu wax nii est-ce que ñemee na osé. maa ngi koy xaar mu bind livre dem wax ak les malinké ci foofu taxaw ci Guinée. lii mu wax Sénégal mu ñeme ko fi. on est très démocrate amuñ benn problème. man mii di wax ak yow sama tante ku sama rakki wayjur li de Guinée la. susu la aw ma problème samay rakk dañu am kii amuñ problème yooyu. mais nit bu fi amee nationalité am nga ko fi. français bi bu ñëwee remplir critères yi. amuñ problème libanais bi bu ñëwee remplir critères yi amuñ problème. amul beneen dëkk bu jaxasoo ñun boo xam ne ni tey yaa ngi teg sa njaay di ko exposé. bu dab guinéen li nga koy defee fii. mais kooku fu mu jaar mais fii même Dakar sax da nga gis même ñu dëkk Kaolack wala nangam fàtte mbedd mi wala ñu nangam du tee dañ leen di joxañ baaraam. moom mooy kan ba buñ taxawee tey am ku ñuy teg sa taabal ci mbedd nit ñi duñ ko ñaawlu. suñ dugguloon suñuy élection man dégguma ab malien bu taxaw man saa wala. dégguma malien bu taxaw ne man malien nangam ak nangam damay voter candidat diw parce que nangam ba mu neex leen. ay Guinéen lañ dégg ñu koy wax. man aw ma ku ma xam yenn débat yooyu doo ma ci dégg. mais lu ëpp tuuru. waa ji ko xama beneen bi muy ITV. dafa war médiam boobu ndax daf ko def lan mooy jubluwaay bi wala ñoom dañ ko bëgg a def pour mu tas Sénégal liñ bëggoon parce que fulanisation bi gis nañ xeex bi nga xam ni moo amoon événement naari diggante Sénégal ak Mauritanie lu mel noonu genre information yooyu moo ko tas li mu wax ni waxi kii man lii pël yi laay interpellé ñu wax ak seen kii ku réew la ku xamadi man ka toog ca Guinée di wax sénégalais nangam kooku ñëwu fi mais ki ñëw ba suñ biir dëkk dem ci benn télé boo xam ne ni ñëpp xam nañ ko nga taxaw wax kàddu yi réewande yi maanaam ITV lañ war a wax ak ñoom lan lañ bëgg ci Sénégal est-ce que dañoo bëgg a taal Sénégal wala dañoo bëgg a nangam ak nangam amuñ problème diggante Pël Fuuta wala kii wala kaa mais kii moom am na ñoo moom problème d'accord man toog naa fii ñu nga posé ma waxu Tahirou Sarr mais ci ni muy waxee man si panafricaniste mais si pas nationaliste mais dàqonte wut ak moromam sama réew ma gënal lépp mais comme nationaliste li ma koy déggee ci yeneen dëkk bëgguma boobu man li may wut ci Tahirou Sarr dama ko gis ci coalition bi ma bokk muy Diomaye président moo tax bi Tahirou Sarr doon wax naan buñ ma deful ministre de l'Intérieur wala affaires étrangères loolu laa d'accordul woon ak moom parce que mi ngi ci biir coalition ak yeneen d'accord mais lii dafa ëpp tuur te lu ëpp tuur te danañ ci wax nag danañ ñu dégg d'accord maa ngi interpellé état mu wax ak ITV ñu xool moom est-ce que dafay nekk di def xeeti propagande yu bon yi
di abal ñu xamadi ñi man dama jàpp ne moom Pël Fuuta yi yabaluñ ko. d'accord il faut lii dakk. d'accord des propos irresponsables ak condamnés ñi ngi woo ki nga xam ne itam moo def boobu le livre à la retenue mu xam ni Sénégal ak Guinée benn lañ ñoo bokk lépp waaye itam réew mu ne am na ay réalité mënoo jóge ci sa réew bopp dikk ci réewum jàmm nga fay dogal ak loolu ndax réew mi itam am na yoon te li ñuy def Pël Fuuta yi moom la ñuy def sénégalais yi. bëgguñu dudd sax Pël Fuuta Sénégal ndax ñun ñëpp benn lañ waaye ñu wormaal kàddu yi ba du indi soulèvement alors ñu def. mais est-ce que yabaluñ ko sax man parce que lii gisuma ci intérêt guinéen yi. pour mu wax lu bon li jaxase. pour affaire bi gën a gaaw wala quelque chose comme ça. parce que dama jàpp ne lii moom rendu leen service. non voilà non voilà mi ngi noonu kon ki nga xam ni itam moo bind boobu le livre aussi ñu ngi koy woo à la retenue mu xam ni itam am na kàddu yoo xam ni moo fi taaloon réew mi ci ay jamono en 1989 ci jamonoy événement naar yi kon jàpp naa ni ñi nga